2011, you definitely know that I'll be right in front of your face. FATA/President and my sister Aida. Haters gonna keep hating. And we go straight on our way. Ain't got time to lose, bro. Ma mère a télé, c'est de chi life. T'as roule ma baille. J'ai fait que du dos, gadaï. J'ai gagné du bail. C'est de que mon yagandar. C'est des gars. De que pop, n'y a pas de chonotar. N'y a pas de chakaï. Ou de jambarga. Oui, c'est direct yambarga. Le métier gore l'aï dal jol. T'as que c'est dal bri. Job def dara. N'y a pas de dos of dara. Dara, tout le yem dara. N'y a fait pop, chi garmi. Job chi anion gandi. Souken wahou chi man rek. N'y a pas de planche. Soulène, d'y a pas de yabi. T'es ken de fi à mes tranches. Belle, belle, belle. Da fi bari te complexe da tira linga xif dama ci sou keul te malako tax outil len kenen ku ngeen sou fel ku bokul ak man dina tax rabbi jeriñ kenen ku bokul ak man dama tul ci wax ku ne xam ku le man dinañu wax ba mer mak yeen beugé ci fer ngand yalla mo koy def ci mim rew ponkal lama def mu noko mim rew fo dug fo feug xamal suma fan sa nga dendal moy tax duma seug te dalay tele nandal wu don bay rew mu neex bay na ci suma wal ku fi meron nit na jeex bu ñu ben head wal sangal sa bop su tura cieur bu mak ci tura bul xëcok man kulal demal sakku ci ful kuy fan su fat na jog taxaw ba ko sembeur may roi des arènes tous les beaucoup de men dès que les nopi contre les sopi opposant ils l'ont coudi boulen watch popi lu ngeen fokk tu ma len nuyu animateur yi may déranger lu ngeen fokk xawma len rapper yi ma yene lu bon ngeen fokk ne deguma len journaliste yi le bëgg yak monitors bu chic bok so fati ma ngi len di gis lu ngeen fokk tu ma len nuyu animateur yi may déranger lu ngeen fokk xawma len rapper yi ma yene lu bon ngeen fokk ne deguma len journaliste yi le bëgg yak monitors bu chic bok gis tu len benen xétu bindé wu wessu dem tek suñu rap ci temps wu tek you need to dem star yu déphasé tard des rabeg liko amb carrière yu yatu ne geej mc du la télé teumb nopp la sa bop suma sound la ñepp di xaar gis na nga dekk sa nopp di beek bi ni may am tard 4000 groupes de rap chaque jour ci ben thème ben mbindi ben mbébet kenen du am lu mu jëm comme my president nak fokk may innover dinañ ma sanni xer ba sonn rabbi di ma sauver dans soxo di ma jinn satch bacci nan suma jank yenn sa ñu ni le mënu lo rap sax su le mënu la tap wérenté bi duma ko man suma liggéey dama ko gëm bima ci dugg taggu mala gon sa avi ma ju mala te ñu bayyi di rewante ci dara ludul deug mo waral ñi ñewante ku ci gi sa morom seug suñu nekké di jeyante bu suba ñuy rayante rapper yi ñu fogué real ñoy affiché hypocrite ñi ñu jappé ay fake they love them in your crib but you make me nigga lu ngeen fokk duma leen nuyu animateur yi may déranger lu ngeen fokk xawma leen rapper yi ma yene lu bon ngeen fokk ne deguma leen journaliste yi le bëgg yak monitors bu chic bok so fati ma ngi leen di gis lu ngeen fokk duma leen nuyu animateur yi may déranger lu ngeen fokk xawma leen rapper yi ma yene lu bon ngeen fokk ne deguma leen journaliste yi le bëgg yak monitors bu chic bok so